yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyub sëriñ Bamba bi ay ca murit yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyub sëriñ Bamba bi. Buonasera a tutti, siamo qui riuniti a Pontedera oggi 28 di marzo 2026 insieme al Gonzato Group e tutta la Confederazione Murit d'Italia. Con il presidente Mubarak Lo e tutti i membri delle province e delle regioni d'Italia per presentare il progetto di lavori della ringhiera della moschea di Tuba e insieme al gruppo Gonzato. Di qui do la parola all'amministratore delegato, signor Davide. Buongiorno a tutti, salve. È un grande onore far parte di questo grande progetto che verrà fatto a Tuba e noi siamo orgogliosi di essere stati coinvolti nella progettazione. Adesso è appena terminata la fase di progettazione di fatto e ora sta per iniziare una fase molto importante, è quella di produzione delle campionature in scala reale, quindi verrà prodotta una porzione di 7 metri di larghezza della cancellata che verranno poi installate per perimetrare la grande moschea di Tuba. Grazie signor Davide. Et à ma gauche, j'ai Djawriñ Ahmed Ndiaye qui fera la présentation en français. Comme vous avez vu, nous n'avons ménagé aucun effort. Nous allons le faire en italien, en français et en wolof. Et je vais donner le micro à Djawriñ Ahmed pour qu'il puisse faire la présentation de cette journée historique que la communauté mouride de la diaspora italienne présente aujourd'hui, la pose de la première pierre de la clôture du mosquée de Touba. Comme vous le savez bien, Seigneur Ahmed, dites-nous comment nous allons partir et comment ça va se passer, Inch'Allah. Ça a été un plaisir, hein? Donc nous sommes à Pontedera. Pontedera, c'est une ville qui est dans la zone Toscane, en Italie. Comme a dit Pape Demba, donc pour initier les travaux du changement des grilles qui sont aux alentours de la grande mosquée de Touba. C'est-à-dire, vous savez bien que Cheikh Modou Mountakha a donné un ndigal aux mourides d'Italie, leur demandant, vu donc les travaux qui vont être effectués à Touba pour la grande mosquée, il a demandé aux mourides italiens de changer donc les grilles qui sont aux alentours. Donc nous nous sommes retrouvés aujourd'hui à Pontedera, qui est dans une ville toscane, réunissant tous les daïrs italiens pour faire de telle sorte que l'argent que nous devons collecter pour réaliser ce projet soit bien défini. Donc des travaux ont été effectués ce matin avec l'entreprise qui doit réaliser le projet qui s'appelle Gonzago, en la présence donc de leur représentant légal. Ils nous ont fait un exposé sur comment les travaux doivent être déroulés, le temps que ça doit être pris. Ils nous ont même fait approximativement un prix sur le prix final. Donc c'est un grand projet, c'est un grand honneur pour les mourides d'Italie et nous nous sommes retrouvés, nous sommes bien déterminés et disons qu'effectivement aujourd'hui à Pontedera on a senti que les choses vont démarrer sous de brefs délais, vu que Cheikh Bass a dit que les projets de Touba auront une durée de 14 mois. Nous pensons aussi que pour ce qui est des grilles de la grande mosquée, nous devons faire de telle sorte que ça se réalise au même moment. Voilà, donc ce que nous disons, nous le faisons donc sous la supervision de Serigne Mubarak Lo, qui est le président de tous les daïras d'Italie, en la présence aussi de ces homonymes qui sont éparpillés de partout l'Italie. jërëjëf sëñ Ahmed kon damay jox sëñ am ni ma ko waxee rek dañoo am tawféex gu rëy ndax nag sëñ Touba dafa ñoo defal tawféex mën nañ ni liggéey bu rëy bi ñun rek ñoo ci nekk bitim réew ñu jagale ñu ak pàcc tey jii nag ñu mën a wax ni tey jii la ñuy teg sunu tegu xeer ànd kook sunu partenaires yi nga xam ne ñoo di waa Gonzago ci ndigalu Serigne Mubarak Lo waaye ñu ànd ceeg Italie yëpp sëñ am tey jii suñ la doon laaj yëg-yëg bi ak ndigal li nga xam ni moo fiy bàyyikoo ci sunu jëwriñ bi naka nga koy présenté. jërëjëf Pape Demba asalaamaaleykum wa rahmatullah
waaw moom day Pape Demba santaat sunu borom bu baax te jaajëfale ci sëñ Mountakha di ñaan mu yàgg fi lool te gën a wér ak bépp murit ñu bég loolu may tàmbali rek di wax ni lii ma téye nii mooy échantillon bi nga xamante ne sëñ Mountakha Mbacké xalif général des mourides ci loxo mi teddee moom la joxoñoon tànn ko ne bii laa bëgg bii la murit Touba Italie yi war a defar sëñ Touba ci jumaam ji kon nag képp koo gis nga xam ne lii moom la sëñ Mountakha tànn ñoo koo defar nag ànd ko nasaraan si nga xam ñoo taxaw ñi groupe Gonzato di groupe boo xam ñooy groupe leader ci domaine bii ndax man mi ko xam naa ki dara ndax fanweer ak ñett maa ngi collaboré ak ñoom ci liggéey bi ñu war ko liggéey nag mu war ko liggéey bu sell mu liggéey boo xam ne ñëpp bàyyi xel ni modèle Touba lay tudd prototype la prototype nag boo la ko déggee mooy buñ ko defaree ba pare marque bi Touba moo koy moom képp ku ko bëgg rek xalif général des mourides moo la koy jox bu dul loolu doo ko mën a am kon nag yëg-yëg bi rëy na yëg-yëg bi neex na yëg-yëg bi foor na ñu ñaan yàlla sunu borom yàlla nañ ko tàmbali bismillahi rahmaani rahim jaaw ko ci alhamdulillahi rabbil alamin jébal ko sëñ Mountakha te mu bokk ci addee yi mu nangu ci bàkki sëñ Touba jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Am kon mbooloo mi woote baa ngi noonu ringraziamo i nostri partner della Gonzato Group e sperando di rivederci a Touba per il giorno dell'inaugurazione rispettando sia la tempistica che anche i precetti che gli orientamenti che il Khalifa ci ha dato kon mbokk yi tey jii ndaje baa ngi noonu yendu la te incha allah dinañ fi dajalewaat jëwriñ yi bu soobee yàlla waaye lii dafa di loo xam ni tey jii dañ koo bëgg a wan askan wi yëpp wan ko murid yi nekk ci diaspora bi yëpp ñu xam ni rawatina nag ñun waa Italie liggéey bi ñun ñoo ko moom ñun la ko xalif général jagleel kon nag képp ku ci duggul rek yaa ci bokkul waaye yëgle bi yaatu na te mat na fépp 313 € la ñuy laaj bépp murid kon nag nañu fexe ba liggéey bi balaa ko sëñ bi di soxla ñu matal li nga xam ni moom lañ ci war a def tàmbali nañu Giro bi Toscana fas yéene jëm ci yeneen région incha allah dana mat kon jëwriñ woote baa ngi nii wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ay jamurit ay jamurit ay jamurit ay jamurit ay jamurit yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéey sëriñ Bamba bi ay jamurit ay jamurit ay jamurit yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéey sëriñ Bamba bi